problema no, jo m'he de menjar. Ai, ai. Ah, encara, ledo ko kanko hande woni mawdo e der suudu he mo ganduda emen barkido dambo sabu kedda golmbo e suudu he rewi go taggal am do ko Alpha Sali o men biira gawlo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wadi consacrer ngurda mudum dam fof mantu go nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam rewi hen ko musiddo meden biiredo Abou Bakir Diallo mo ganduda onne ko dariido affaire l'islam ligantodo affaire l'islam rewi hen ko cierno men cierno Mohammed Habib Fall mo ganduda on mama muɗum liggodi e Mohammed Amin ibn Zubayr to Daru Salam to banggal l'islam rewi hen ko miñirawo Alpha Sale mo ganduɗa ko mantoɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiyete ko Yahya rewi hen ceerno Abdoul Barde onne ko miñirawo mo ganduɗa kankodi gawlo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam rewi hen kadi e miñirawo mabɓe kadi ko ɓeɗoɓe foof ɓe gabboro ko e lawol ya Allah jumo gurda mabɓe ya Allah moƴƴin battane mabɓe wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala kawa hande de yewtude ɗo ceerno Mouhamad Lamine Bon Djoubay ko weltare e fulladu min mbiyatmi ko kanko woni wutte wutte ɓurɗo yodde e wutteji ɗi neɗɗo ñayirata so weltima walla so wiiɗi farnade taki ɗum noon ko windi ko to mantugo annabijo e defte ɗe ne jangguire e Sénégal ne jangguire toni Sénégal woni ɗum noon kanko baɗɗo ɗum ɗo waɗi ha mbimi ko wutte faaro ko farnorteɗo ko ñayirteɗo ɗum noon ala e sago si yimɓe kawriri hande no ɗoni ƴetta Allah e nela ɗum jooɗani ɗen ɗo koko haalde kure ceerno Mouhamad Amin Bon Djoubay e barkinoɗo ɗen mi jeeya e barkinoɗo golngo kaalgol komo waɗi tomo wi anno fa qultu amdahu qalu subikta bala wa in subiktu falaysa alfadlu lil uwali sabu fa innahu akhir wal khayru tamma lahu wal fadlu tamma lahu fi afdali lmilal bon wi ay nde ɗo deftere ɗomo darri foof ɗo nanɗo fof anda ɗum ɗo ko fayi ko halta ɗum mo wi a fi madihis juk wafik afik mikasik ɗirsal a ida allah fof wi ɓurra siltasi jon noon mi haare ɗo min woni ceerno Ibrahima Seydi min ko wiisirawa makko assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khayri khalqillahi min ghayri sunyati sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammad ibn abdillah musiɓe julɓe hande dem jonde nde joɗande jonde nde ɓertaɗe sabu la yahtali fihi lislami yimɓe ɗiɗo mbawata lorude golle ɗe ceerno Mouhamad Lamine Bon Djoubayr e liggani islam e liggani juuɗe e liggani fulaa si hannde en jooɗima ɗo enen ngara waɗde he jiyare makko en jooɗima jonde nde poɗɗen wawde jooɗade saabu wonnono hunani han ko bitagol seeɗa he dow maayo hewmo ɓamde hen lebde ko golle ɗe ko gollani en he inde nde mo ɓamte fulago nabde ko yeeso allahuma salli ala sallam alhamdulillahi rabbil alamin e musidɓe ndeɗo jonde nde jooɗi ɗen ɗo nde ko jonde ɓurde yodde e jolle ɗe jooɗoɗen ɓe nder ndi ɗo ndi leydi wiyama sono en kaal Mouhamad Lamine Bon Djoubayr eɗen gandi omo weeli haalde mon weeli farnorde te mon farnori ko gandu mo ganduɗa daɗɗo e zamanu muɗum mo ganduɗa kadi ɗacci e nder ndiɗo ndi leydi Sénégal e nebbi sawo e ɗeɗo fof leeɗe mo ɗaliɗo ngaru mawngu mo ganduɗa julɓe ɗi ɗum naftora te naftorat ɗum ha ilal abad saabu gandal ngal mo ɗaliɗoga ngal naftorta ilal abad ina min ɓurmi mo andude ko e deftere wiyeteɗo midanul barahin mi wurdi e makko Dakar ta mon tafsira to grand Dakar te ko noon kadi inde deftere makko ndeɗo takhmis nde mo waɗi ndeɗo nde mi famiride toon gueɗe kewɗe e nder Qur'an
Qur'an ro bangi isaji mi faari faami dum ton tab deftere yi wadi mi faami ton nulaado Allah adina bo jibinte idi e deftere he mi faami hen ciagal mbo nulaado wodaama no mo muyneera mi faami dum ton mi faami ron kala sagaraagal nulaado no mbo kono hen mo wuurirno waktu mo woni sagara ko mi faami dum kadi ciagal mo nulaama mbo nulaado ndeke deftere ne andina ma Qur'an den andina ma gurdam nulaado e odo min ko bi ammi odo tan jange defte modo dem jange defte makko de kebon ngalu ngumbo dali do ngo assalamu alaykum wa rahmatullah gnaaw buñu sante yalla julli ci rasul sallallahu alayhi wa sallam di sante khalifa gi moy cheikh seydi ba mi waral jotay bi tay wala sax ñu wax ne ñu ngi sante yalla di sante rasul sallallahu alayhi wa sallam di sante ki waral bëss bi tay bëss bo xamne bëssam lañuy magal moy Mohamed Lamine Boun Joubert xam nga Mohamed Lamine Boun Joubert buñu koy wax man ma ngoy fatali ko tuti bobu bima nekké xalé la bima nekké xalé buñu daan wax gamu quartier buna duñu don am togay duñu don am jot lu ko waralon ki waral lolou moy borom bëss bi magayu borom bëss bi moy Mohamed Lamine Boun Joubert mi nga xamne dafna jihad lepp defal nako rewmi mbubam ngir rewmi la tankam ngir rewmi la même dal yu mu dol sol bu ko solé xet mi la don wax fuladu la don waxal mo don jasi fuladu dafna fi lu nek jaloore islam bu nek bi nga deug ken dafna ko Mohamed Lamine Boun Joubert dafna ko ci rewmi lu way meuna poukal lu way meuna daf ci aduna bi do ko wessu xana nga jegg ko way wessu ko nak koku du ko am ndax te tagna rasulullah sallallahu alaihi wasallam tagna ko ba ila betuba tagna ko be tiwawon tagna ko be ci la famille Omar ci même seynou mar cheikh Omar fouti ci famille am bi sax bo fa deme da ngay xamne gor gui ñuy wax bi moy borom tableau bi ki nek fi moy Mohamed Lamine Boun Joubert tagna rasul be rasul sax gëntal ko ne insha Allah ila yawmiddin bes al-akhirah man ak yow lon te dana tok ak yow dana jakarlo ak yow bes njobo duggu bala kenen duggu assalamu alaykum wa rahmatullah man nga tuddu nak Mahmoudou Kandé di talibé ci kër gi di rak ci kër gi di dom ci kër gi ñin mi nga gis fi yépp suma kilifa la ñu ma ngi sante yalla nak di sante Mohamed Ablaye di sante Cheikh Habib kaw rido gar notar ko Cheikh Mohamed Lamine Boun Joubert gar nota ko cheru seydi ba cherna abdullahi ba habe wonta be serem be ene kuccundure cheru me cheru ibrahim asir bu ganata hor mako kalle hen mauni ara mirina wana ila hormate akare ila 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 wala matériel goppi la mu ñu kadi di eho he on banne
population osman ko immoro kadde be bono e jahabe demo yaro laddero ko ibe nyaage khalifa o hende ko wudi makko ko hala do hono no tinni ko wudi sabu ko hende mudum gonten ko hende dungu gonten mo be ya kadi non naga nade horejo mo ngi nuyu suñu prefet departement bu Konda ak sa be service wala khalifa yi nga andal ñep bu lenu bu lolu weso mo ngi lay yebal ngay jotté ko nuyo gouvernement région bi nga jotté ko nuyo président de la république Macky Sall président ak membre gouvernement bi yépp mooy ñun ñëpp dëgg nañu sa kaddu te ñun tamit ñu ngi ci bëgg yàlla wala di ci sant yàlla ci say kaddu yu neex lii moom dugg la ci gouvernement Sénégal wax yu neex wala wax yu baax wala wax yu sedd te xam na ne loolu moom du gulëb ci gouvernement wu Sénégal ndax gouvernement wu Sénégal bëgg na réewam mu ne képp koy liggéey ci gouvernement képp ko laaj taalibe la wala doomi daara la loolu moo taxit yàlla wërsëgal leen gëm chef de service wala chef de religion yi ñoo xam ne ay kilifa yu diinal te yàlla wërsëgaloon aussi nga bëgg képp jógee ci daara wala l'islam bi mu ne lu leen war tamit ñoom xalifa diine yi ñaanal gouvernement yi di ñaanal ñaanal aussi autorité yi képp kuy liggéey fépp foo mënut a liggéey ci biir réew mi lu leen war ñu ñaanal leen yàlla yokk leen. Voilà, je disais tantôt, nous avons un rôle très important pour jouer pour l'agriculture, parce que nous avons des conférences à faire, non seulement en Gambie et en Guinée-Bissau et ailleurs. Là où nous allons, c'est les talibés et les daïras et les organisations. On va les sensibiliser d'aller vers l'agriculture, parce que comme je le disais, c'est seul l'agriculture qui nous donnera notre liberté, c'est seul l'agriculture qui nous donnera une autosuffisance alimentaire. Donc quand vous voyez, tous les pays développés sont passés par l'agriculture. Donc il faut que nous essayons de sensibiliser la jeunesse et toute la population d'aller vers l'agriculture pour qu'ils sachent que c'est l'agriculture qui nous donnera la liberté. Merci. Comme le préfet bi waxé ci affaire mbey bi xam ngeen ku wax talibé rek wax mbey ak ci lañu dund ñun suñu rôle bi dafa am importance ci l'agriculture parce que am nañu ay jotaay yu bare am ay jotaay ci Gambie am jotaay ci Guinée Bissau am jotaay ci Guinée Conakry am jotaay tamit ci biir Sénégal ci dans la région de Kolda moo tax nag lu gouvernement bi def loolu yitte la bu mag ci nga xam ne ñooy série yi te am ay jabot yu bare léegi nag dañuy si gàmmu yi wala ci ziara yi bu ñu demee bu soobee la dañuy wax nit ñi nañu soobere jël agriculture te liggéey ci agriculture parce que agriculture moo ñu may sunu moo ñu jox liberté moo ñu jox autosuffisante alimentaire mooy c' est à dire moo ñu may ñu am sunu bopp ci affaire am. Parlez fort, Mohamed Kabirou Ba. Mohamed Kabirou Ba. Aujourd'hui, on est en train de célébrer la ziara annuelle de votre père, de Mohamed Lamine Djibayrou. Que retenez-vous-t-il de cet homme? C'est un homme, c'est un grand guide religieux. Bien, il a écrit de nombreux livres, surtout pour chanter les louanges du prophète Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. C'est ainsi qu'il a écrit 33 livres qui sont connus. Et un grand livre qui a été même déposé au niveau de l'IFAN, de l'Université de Dakar. Il a des fils qui sont là et qui sont en train de perpétuer ce qu'il a commencé, tels que Thierno Seydou Ba, Ablaye Zoubeyrou Ba, Habib Ba et Mohamed Balle
et beaucoup d'autres qui sont à Medina El Hadj et un peu partout. Donc ils sont là pour perpétuer ce que El Hadj Mohamed Lamine Boul Zoubaïr a fait pour l'islam et pour toute la Oumma musulmane. Aujourd'hui, le préfet donc, a lancé un appel à l'endroit des guides religieux de dire aux disciples donc, de faire de l'agriculture une priorité. Est-ce que votre père a œuvré dans ce sens durant son séjour? Oui, c'est un d'abord, avant qu'il soit un grand marabout, c'est un, en même temps un cultivateur. Il a toujours été un talibien qui cultivait et qui cultivait aussi bien le mil, l'arachide que le riz. Donc il est là pour pouvoir permettre aux musulmans qui sont là. وجعل الى رحمتك مسيرنا ومعالنا واصبغ سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زاننا وشكرك ذكرنا واعتقادنا وامن من الجوع والخوف بلادنا وسائر البلاد المسلمين